ah yàlla suñ morom mooy Karim, yàlla suñ morom mooy Karim. C'était dans le seul but de manipuler les populations. ñi comprendrewul cas bi ni mu demee mooy que ne la tribune du journal maison de presse xam na que presse écrite bokk ci groupe des médias bu Bougane Gueye Dany des médias boo ko déggee mooy ñi ñuy wooye kër dof yi, je m'excuse, kër dof yi nga xam ne mooy ñoom Sen TV, Zik FM, des médias ak tribune pour ñuy bind, nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko moom. Sénégal yépp considéré ko comme président kër dof yi. ñoom dañoo génn tey ci suba génnee xob yi ngeen di gis di wax daal ne kii di représentant wu FMI au Sénégal moom kat dafa contredire le président Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko tant moom daan na ko lii nga wax kat du dëgg, chiffres yi nga wax du dëgg dans le but de manipuler lii nga xam ci mooy population yi. bi ñuy manipuler comme que ñun Sénégal ñëpp xam ne na ñooñu ci manipulation rek la ñuy dox, dem nañ ba mënutu ñoo manipuler sauf ñi nga xam ne ay dof la. ñoom dañoo fàtt ne nag bu ñuy manipuler les dof, seen patron moo jiite dof yi, moom ñi manipuler waale ko maanaam Bougane damay rembobiner, dama leen di expliquer mu gën leer. waa tribune ñoo bind pour manipuler waa sénégalais yi, far ñoom ndekete seen patron dong lañ mën a manipuler, ñoom far ñu manipuler ko mu génn wax lii. suñu borom jox na ma raison parce que le nouveau représentant du FMI à Dakar de manière très claire et certes diplomatique wax na ne yow Ousmane Sonko waxuloo dëgg. Et au vu et au su de tout le monde, on ne peut pas diriger un pays ci manipulation. suñu borom biñ bindee xob wii di manipuler Sénégalais yi, far manipuler seen patron mu génn moom it dof ba dee toog jàkkaarloo Sénégalais yi daan na koy yow Ousmane Sonko de manière la plus simple et diplomatique et saine, kii di représentant wu FMI ci Sénégal génn na nee na waxoo dëgg. léegi waa tribune ñoom biñ xamee ne dañoo manipuler seen patron ba mu génn wax lu dëgg, parce que ñoom liñ doon wax ay kàcc la, ci lañ daw effacé. gis ngeen ko bii lañ génnee dugal seen logo tribune bii ñu génnee ko, bëgg wax ne wax la joo xam ne nekkul, xamuñu ki ko wax. waaye fekk ñun sénégalais yi am nañ l'original, te maanaam dof gi ñu dof, kànkir gi ñu nekk ay gànkir. ñoom fii ne nii defe nañ na buñ bindee seen journal bi la tribune bi génn ci génn lépp, buñ effacé tribune bi kese ñu ngi doon xam ne ñoom ñoo ko bind. ñi nag plafonné nañ nag wallaay Agim Bougane Gueye Dany ak waa këram plafonné nañ. lii nag daray àdduna jaru ko, yàlla xam na ko. dara ci këru àdduna jaru ko. bu dee pouvoir moo tax Bougane Gueye Dany ak ñi mu yilif di ko def, jaru ko. bu dee bëggu tur moo tax ñu koy def, jaru ko. ndax pak mag mu toll ne Bougane nekk kilifa jiite ay nit, mbooloo mu bëree bëri xëy suba jàkkaarloog sénégalais yi wax loo xam ne si 10 minutes bi nga toog noppee ci chaise bi, balaa tàngaayu chaise bi nga toogoon di sedd, nit ñi génn nañ démentir la. wax dëgg fa yàlla lii nag moom wax dëgg yàlla xawma lu muy nur, mais xawma loo ci jublu ak loo ciy xaar, mais jaru ko. kilifa nga, am nga njaboot, waaw, te am nga it ñoo xam ci dañ laa gëm, topp la, yaakaar la, wala boog topp la ci politique. xawma lu la war toppee sax, ndax man gis ma benn loo am du compétence, du niveau, du dara. waaye nag ñii nga jiite moom boo demee ba yow nga sant leen lii ñuy def muy manipulation, ma nga yow ñu réussir à vous manipuler yow sa bopp, mooy problème am na. lii leen gone yi di xasee nag naan leen kër dof yi, ma naan leen déedéet, loolu kenn du ko wax. ñii dofu ñu jinda jàpp ñu bañ jàpp leen, damay ragal na mi ngi bëgg a doon dëgg nag. waaye nag ñun Sénégalais yi jàng nañ ci lu bari, jàng nañ ci ne yow sa waa kër kat li ñuy def ñoo ko tey, maanaam bind gi ñuy bind di lu dëgg, di manipuler les sénégalais yi,
à chaque fois buñ génnee bind rek ba ci lii nga xam ne ñu ngi ko bind ci suuf ne le régime soupçonné de vouloir s'attaquer au salaire des agents de l'État léegi lañ ko dégg dindi démentir dajji ko ba mu set wecc ay kàcc la tamit ñu man daal je sais pas lan mooy seen problème réew mi kenn nawlootu leen du ci télé bi du ci rajo bi du ci presse écrite bi te ba Sénégal ñëpp tuddee leen kër dof yi seen confrères yeeg seen consoeurs yi ñëpp di leen tuddee sax ci seeni télévision en direct di leen tuddee leen kër dof yi di war a xoolaat seen bopp vraiment mon frère Bougane Gueye Dany boo yaakaar ne lii la dal benn issue moo am muy politique yaa ngi nax sa bopp entrepreneur nga loolu ak entrepreneuriat ñoo ànd jóg ba ci kaw jékki-jékki xala nga nu waat ci suuf waaye dangay am courage ak leadership bu jóg faxasuwaat mobiliser waat say troupe def ci énergie ak moyens yi nga am yépp pour jógaat mais boo yaakaar ne daanu gii nga daanu économiquement politique mooy sa seul issue bi nga am ça veut dire que nekk ko woon vrai entrepreneur bi ngay wax lii ngay def nag jaru ko dugg ci langue politique amoo niveau bi ñi ngay nekkandool di ci jàmmaa lool bu boxee ba ci même ring bi bu ma doon yow dinaa delluwaat ginnaaw génn ci politique bi parce que yow li wane nga say limite yépp ci politique wane nga say limite ci politique dem nañ ba gone yu ndaw yi dañ lay xeeb heure boo waxee boo génnee wax 10 secondes après nit ñi di la challenge nekku dañ lay challenge pour may la buzz dañ lay challenge pour détruire la dañ lay challenge pour ridiculiser la et vraiment fi la nit ñi di séntu mooy le ridicule bi ngay incarné léegi nag dem na ba ci aux yeux de tous les Sénégalais nga nekk ci ñii nga xam ne si ñoom nga àndal en intercoalition ñoom dañu ngi sant yàlla parce que yaa ngi leen di defal li nga xam ne si nii moom la ñëpp soxla mooy un clown. Un clown tout le monde en a besoin de sa vie pour dem moom te yow nag yow yaay clownu politique gu Sénégal def déjà ay reetaan sax nga def Sénégalais yi ak ñi nga xam ñoom nga bokkal langue politique mais ñi nga demal en intercoalition yow yaay seen clown parce que buñ bëggee wax lu am njëriñ du yow yaay génn di ko wax buñ bëggee wax lu nit ñi di challenge ak di tàccoo ko reetaan ak di kokkali rek ci ngay génn wax buñ waxee rek nga lambari ak sa ñetti micro sa ñaari télévision ak sa rajo ak sa presse génn wax lu la neex bind lu la neex waaye xaw ma nag loo def ba bëgg ñu jël la na la copp dugg ci kaso waaye du am yaa gaay yéenay nekkandoo fii ci seen politique bi ñu lay ridiculiser tout le temps. Asalaamaaleykum wa rahmatullah amoo benn jom nag walla yaa si Bougane Gueye Dany moo xaram